ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp kilifa yu tedd yi ci wàllu famille famille Sy famille Mbacké ak famille religieuse yi fi teew yépp yu dëkk ci réew mi ak ñi fi dëkkul yépp fa tabarakallah dinañu dellu si ci nuyoo yi ak cant yi waaye comme dafa naaj te kilifa gi cours bi mu joxe biig du cours bu académique mën nañu wax sax ni cours bu magistral la mais ëpp na ko mu mel ni kon ñetti def ci daje mooy kilifa bu waxee liy farata ba noppi lu ñëwati naafila la te Cheikh Ahmed Tijani li ne woon farata yépp wax na ko kon mën nañu jàpp ni li ñuy wax yépp naafila la bu ñaareel bi dama mës a dégg ci moom mu wax ni Serigne Babacar Sy tollu woon na fu nga xam ne bu woowoon nit ñépp ba nit ñi ñëw mu saaga bu nit ñi delloo ni saaga ba moo rafet ni tey tollu ci cër ba lu mu wax lu mu juunu jekk ci nit ñi ñetteelu point bi mooy li mu wax ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran li mu wax ni yonent bi bu dee lugatul arab rekk li mu ci dégg amul ku dégg lu tollu noonu waaye daan na jàng alquran rekk xëm di laaj lii ku ko wax ndax na yëf ya yéeme waaye ñun it mën nañu delloo sunu bopp foofu ci sunu diggante ak moom sant yàlla bi nag maanaam dama dégg benn mbokk comme ni ko góor gi waxee biig rek dafa am loo xam ne fokk nga accepter ko dama dégg benn mbokk mu wax ni discours yi muy liir yépp yi baayam daan wax rek la mu di ko répété ma ne waaye kon sama bàyyi ko wax xam nga liiruma discours bàyyu jàmbur daf yàlla dogal du sama baay sama sëriñ la waaw comme yàlla suturaal na ma ba ma mën a jàng lu mu wax kon ma sant waaw
ko defee nag junj na yu bari mu ngi commencé waxtaanam ci damairul kawn mu tudd le côté caché de la chose ñu ko waxee noonu ak ñi ko tuddee conscience universelle ak ñi ko tuddee alwaayul alami dinaa ci ñëw mais ngeen may ma dellu si ci sama njàlbeenu wax maanaam ci wolof léeg-léeg nga seen nit ku la yéem nga ni kii kan la ñu ne la xamoo kii nga ni déedéet ñu ne la kii mooy doomu diw ak diw nga ni mais yonent bi ñuy wax Muhammad mbiram yéeme ne yéeme gu nga xam ni boo ko jàppee basharam mithlana boo nee mooy kan ñu ne la Abdullahi mooy baayam Amina mooy yaayam ni ngeen danga ko jàppe basharan mithlana jàpp ni nit la comme ñun waaye bu fekkee ni danga gëm ni moom Muhammad bashariyatuhu ruuxul bashariyaat maanaam personnalité am mooy modèle bi nga xam ni personnalité yépp ci la ñuy inspiré woo boo ko jàppee boobu kon di nga fi bàyyi Abdallah ak Amina dugg ci damaayirul kawn lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal aabaau damaa'irul kawn comme ni ko góor gi waxe lu tax ñu def ko pluriel ñu ne xëy na way wi moo tax daruratu sha'r waaye mënoon nañu wax rekk damirul kawn mais am na ñu d'accord ci jamu bi xam nga lu tax yi sunu borom njëkk a bind ñu cay tudd al aqlul kulli di ca tudd ar ruuxul kulli di ca tudd an nafsul kulli mën nañ ko def sax mu annas waaye dañuy waxe ci ibaara al quraan kulliyaat yooyu la bu aql bu ruux bu nafs seen kulliyaat yooyu moo ëmb damirul kawn loolooy tax yonent bi bashariyaam
li ci asamaan ak suuf collaboré ba mu doon ki mu doon mu ëpp nekk gi mu nekk doomu Abdallah ak Amina